koo xam ne dafay lire ab société ni muy doxee ñun ñi ngi bouleversé wu. Effectivement. Ndax ku gis liy xew léegi façon bi ñuy former Sénégalais yi lu nekk mën na fi xew lu raw coup d'état sax mën na am. Sénégalais dafa ragaloon police. Sénégalais dafa ragaloon kaso. Nit bu masaan dugg kaso dootul génn mbedd mi kenn dootu ko xool. te boo duggee kaso génn star ngay def. jëlal misaal Abdou Karim Gueye. mais dafa génn ñu ne ko signal contrôle judiciaire mu ne signé wu. ñoom ñoo am intérêt pour mu génn mais soxlaatul pour génn parce que xam na ko ba pare ragalatul loolu. te foofu la xale yi toll ak takk der yi. man événement mars yi passé maa gis ay nit yu génne seen xaalis dem di jëndi ay saako xeer 1000 francs denc pour dem xeexi police wallahi jënd ay saako xeer denc pour suba dañu war a attaquer yi lundi bi. exactement loolu moom dimanche bi ci ngoon ñu jënd moom loolu ñu gis la ñu gis. loolu ku xam société ni muy doxee da ngay xam ne société bii ñi leen jiite xamatuñu leen. journalistes yi sëriñ si politiciens yi ñoo ci ëppale nag ba ci àttekat yi askan wi ñu jiite fa ñu leen di xoolee romb nañu foofu. journaliste bi taxaw bu njëkk da daan joxe information gars yi di consommer léegi jëlatu information yi ci moom de dañuy xool est-ce que mi ngi joxe information bi juste et vrai. parce que ñaar yooyu du benn. ñun bu njëkk da ngay toog rek déglu rajo. lu ñu wax nga ne est-ce que lu ñëw nga jël. tey da ngay toog di seetaan journaliste bi muy wax nga ne non c'est pas vrai affaire bi demeewul nii. gënu laa informé yow miy seetaan mais journaliste boobu war na seetaan toogaayam bu baax parce que ki muy informé dab na ko bu ko rawul. sëriñ bi même chose moo ko jël. taalibi bi day toog di la déglu ngay wax mu yëg ne sëriñ bi lii muy wax nekkul. loolu crise bu rëy la. loolu dafay tax boo ko joxetee ndigal dootu ko jël. danaan sëriñ bi bakkanam la may digal. kadalika même politicien bi ñu jiite tey président de la république ci histoire du Sénégal c'est la première fois ay nit yu ne ci mbedd ay réseaux sociaux ak sama classe gu jàngul gii ñooy wax ak moom ci constitution bi. Sénégalais musul xam constitution. loolu intellectuel yeeg ministre yi sax am nañu ko daawul maîtriser. Sénégalais lambda bi tey mooy toppatoo article 27. Sénégalais boobu kawe na fi mu nekk. Sénégalais buy lijjanti constitution ak mandat wu président loolu Senghor amu ko Abdou Diouf amu ko woon peut-être tuuti ci temps wu Ablaye Wade te sax temps wu Ablaye Wade nii ñu maîtriser constitution bi léegi foo tourné ñu naan la article 27 askan boobu boo leen jiitee da ngay liiraat seen mbir. macha allah am nañu fit te am nañu xam-xam. ñi ngi avancé di yeewu beneen bi ci des mooy. policiers yeeg militaires yi gis nañu ay capitaine yu génnee ci armée bi dem politique yi juge yu démissionné dem politique yi ñoom ñëpp a démissionné lan moo waral lool dañu yëg ne lanu war a def mënatuñ ko def daa am benn loxo politique bu leen di wiñaar di leen defloo par force moo tax ñoom ñu génn ne mais ñun pouvoir bi dañ koy soxla loolu moo indi coup d'état de loolu moo yee coup d'état ci réew parce que ñoom dañu dem ba gis ne lii nu yor wax fa dëgg yàlla jëriñatul dara kii di ñu jox ay ndigal fi mu jaar ba def ko xaaral ma defi ko loolu mooy influencer nit mu indi ko xam nga jëloon nañ fi militaires yi ak policiers yi dem di voter ji par weekend mais dindi nañ ko lu tax ñu dindi ko problème loolu dañ ko war a seetu lan moo tax ñu dindi ko la ñuy ragal Sénégal foog ñu seetaat fi société bi toll beneen bi ci des mooy ñi ngi ñaan président de la république man du ma wax mu respecté kàddoom nañ respecté constitution bi Sénégal débat 3e mandat waru fee am man su ma déggee ñu naan way président moo ko waxoon na respecté kàddoom mais man damay bëgg a wàcc ma ne moo ko waxoon mooy waxu lan président waxu ko constitution bi moo ko wax moom dafa nettali rek li constitution bi wax bu ñu glissé réew mi mu jëm ci day tege ci ay kàddu doomu aadama déedéet réew ci ay loi ak i règle lay tege moom amu ci xalaat moom day def li constitution bi wax rek mooy ku def ñaar demal mu def ñaar safaan bu indi loolu bu mu indi bu nekk gis nga kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluuna bi ma yeggalewul woon sànq ci aaya bi mooy ñëw mooy njéppite yàlla bu la jéppee day feeñ ci askan wi d'accord te askan wi bu ñu ñëwee pouvoir ba ñoo koy yor yàlla buñ ci yegg mais daal société bi fi mu toll bu ñu ko liirul musiba day am ci réew ñaan ci yàlla musal